ndax ci biir kër gi bokkuma waaye président Macky Sall du fi neexlee dafa mel ni loolee de la Bougane Gueye Dany bëgg tribune yéene kaay ne ma Bougane kay dafa dikk ak fukk ci amendement xam le ni fukk ngi néegu ko xam ba watel président Macky Sall yaa ko tey lu la dal yow direct news ne ma Bougane kay dafa xam le ni fukki raison ngi nii ngir bañ a votel président Macky Sall ma limal leen l'exclusive yéene kaay ne ko ayca Bougane ne ko woteel Benno Bokk Yaakaar nag moom moo di nag nangu nay lii nga xam ni teg nañu ko ci njëkk yokku yi ànd nga ca beneen bi mooy dangay daal di daganal ñetteel bi candidature bi nga xam ne sunu càttub réew ci boppam moo ko nangulul président Macky Sall ñetteel bi Bougane Gueye Dany ne da nga daal di nag dooleel loi bi nga xam ne nii àndut ak démocratie te mooy parrainage bi nga xam ni président Macky Sall teg na ko ngir segg ñeent Bougane ne woteel Benno Bokk Yaakaar moom moo di nag daganal dëgg-dëgg loi bi nga xam ni mooy dooleel góor ji génn fii ci réewum Sénégal ndax nag wote beneen loi boo xam ne dana leen sànk loolee la waa Benno Bokk Yaakaar di bañ kon woteel Benno Bokk Yaakaar mooy def promotion wàllum góor jigéen juróom bi Bougane Gueye Dany ne woteel Benno Bokk Yaakaar moom mooy protéger nag ñi nga xam ni ñi ngi yor sunu alal di ko caxatee saa su nekk féetee ci président Macky Sall te boobaak léegi France daal di xiddeem kenn mënu cee andi ak leeral juróom benneel bi Bougane Gueye Dany ne woteel Benno Bokk Yaakaar moom moo di nag jàppale assemblée nationale boo xam ni àndut ak sunuy valeur dëgg-dëgg juróom ñaareel bi Bougane Gueye Dany ne woteel Benno Bokk Yaakaar mooy xoj dëgg-dëgg sunu koom gi nga xam ni daanaka ci sukuraat la nekk waaye tam daganal déggoo yi nga xam ne am nañ ko ci napp gi sunu digganteeg Union européenne te loolee di faagaagal sunu nappkat yi moo kan moo lekkati jën bu baax ci réew mi juróom ñetteel bi Bougane Gueye Dany ne woteel Benno Bokk Yaakaar mooy faat fa yàllaahu état de droit fii ci réewum Sénégal juróom ñeenteel bi moom moo di nag yoon wi nga xam ne daal dinañ koy daganal ci muy xoole benn place woteel Benno Bokk Yaakaar nag mooy bàyyee yoon ci gël gu yam ñu jàpp nag askanuk réewum Sénégal di faagaagal ci lu neex buur fukkeel bi nag te Bougane ne moo ci ëpp solo lool mooy daañu def président Macky Sall nag ab buur muy doon buur di bu mi amul ndogal ak sañ-sañ si ñun ak suñu bakkan l'info yéene kaay ne ma woteel Benno Bokk Yaakaar Bougane ne mooy am ab administration boo xam ne lu neex président Macky Sall la ñuy xool la neex askan wi seen yoon waa grand place ne ma Bougane kay nee na askan wi du gis ngeen dund gi ne mu chéré te metti lool askan wi di taabal ngir dund rax ci dool lu ñu yokk essence ak lépp loo xam ne langoo na ko ma ne la bu ngeen woteelee Macky Sall tey lay gën a metti ci seen boor critique yéene kaay ne ma mooy Youssou Ndour mbaadu dafa bàyyi président Macky Sall lu ci mënti am yéene kaay bi daal di may xamal ne gars yi daal seen débat ci campagne bi amul bopp amul génn waaye Bougane Gueye Dany nee na saraax ca xew ma moom xamal leen ni nag coow li mooy daal bañ a woteel président Macky Sall Dakar Times daal di may xamal ne loo ci mënti dégg it Bougane Gueye Dany mi ak docteur Babacar Diop ñaari opposant la yoo xam ne ñi ngi wan Macky jaxannama moom Bougane ne ak lu mënti xew rek ñetteel bi mandat nañ ko bañal président Macky Sall waaye assemblée nationale bu mu fa am majorité ndax bu ko fa amee mooy ubbil yoon bi ñetteel bi mandat moom docteur Babacar Diop ne xeex président Macky Sall wareef la kon yoon wi mooy boteel yeewi askan wi yéene kaay bi ne ma ñaari opposant la yoo xam ne nii Ousmane Sonko jàppe na leen ni koo xam ne nii buñ fi jógee dëgg dina tax ab mbébétam ci réew mi du mën a antu tribune yéene kaay ne ma en tout cas Bougane Gueye Dany noonam saa si temba mooy président Macky Sall lépp nag ngir xañ ko ñetteel bi mandat ma nga ca waxtu woowu jigéenam wi moom Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay di Dieynaba Ndiaye di xam le ni tëñal nañ ko du ne ngir bëgg koo faagaagal ci wàllu politique Dieynaba ne tey jii bu ñu rëkkalewul woon suñuy liste bi maa nar a jiite liste gëm sa bopp ci département bu Kër Massar waaye nag jaxan na mu gune dundaloon nu ko ci wàllu politique gaa yi nga xam ne nag bëgg nañ maa faagaagal nañu noppalu fa yàllaaxu ndax Dieynaba Ndiaye ne maag politique laata Abdoulaye Wade ba tey jamono ak président Macky Sall sama mbëbét du lenn lu dul xeex président Macky Sall ba du gagné élection législative yi waaye itam président Macky Sall du fi amee ñetteel bi mandat 24 heures yéen kaay daal di jox kaddu Mamadou Dioum Diomaye bu aar Sénégal mu xam leen ni nag amal majorité Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale mooy daal di nag daganal président Macky Sall mu am ñetteel bi mandat yéen kaay bi daal di ne ma moo taxit Ousmane Sonko nee na nag ci yéen kaay bi ñi ngi am ak régime boo xam ne nii dundaloo noon askanu Sénégal jaxaan na ma teg nañ ñu loo xam ni metti na ba mënuñu koo dékku waaye nag coow li mooy génne leen fi rek Ousmane ne président Macky Sall daal nañu abal le vrai journal ne campagne bi de saa si tembe dafa daal di bloqué le mandat yéen kaay ne ay violence kese ay affrontement nag xeexoo moo am ci biir coalition yi ay scène de violence yoo xam ni maar day taali l'observateur ne lii xeeñ ci législative yi ci boppam moo neexul xeer yaa ngay jollee fu ne ñuy xaañoo ci seen biir ñoom candidat yi ak seen i caravane ak seen i militant am ay gaañu yoo xam ni ci paaka ak yeneen la daal di jógee am na ay bal sax yu daal di tàkk ba am ñu ci am i gaañu xasante geeg ŋàññente yeeg wax yu ñaaw yu mel ni tuleeg maali ña àndoon mel ni seen sëy day bëgg a tàqalikoo campagne bi daal saa si tembe l'observateur ni ma loo ci mënti dégg dérapé lan ci mën a nemmeeku politologue yi ni débat yi ci boppam moo amul bopp amul génn waxuñu fi nag loo xam ni mën na jëriñ askan wi ci assemblée nationale tribune yéene kaay ne ma ñaawlu nag blessé yi nga xam ne daal dinay am ci campagne bii lu war la réew mi quotidien daal di may xamal ni ay jaamaarloo yu métti moo am diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ca
Kaolack moom nguur gi nag ñu daal di sàkku mu daal di andi kaaraange candidat yi aar Sénégal bëgg ab groupe parlementaire bu fort lool Mimi Touré daal di xamle ni politique bi daal mënu leen jaxase moo taxit ca diwaanu Kolda l'observateur ne ma diggante Mame Boye Diao ak Mimi Touré neex na lool l'évidence yéene kaay ne ma Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne daal dinañu joxante loxo ci njum Sonko ñu def ko star ca diwaanu Kaolack waa société civile moom di naqar lu dëgg-dëgg violence bi bés bi yéene kaay ne ma Papa Diop moom jàmm la woote ak Sénat daal di dellusi bu amee majorité ci assemblée nationale tribune yéene kaay daal di jox kàddu Badara Ndiaye maire bu Thiaré jal gi daal di xam ne ni loo ci mënti dégg réew mi saa si tembe jox majorité ci assemblée nationale président Macky Sall mooy li gën ndax boo seetee ba seet réew mi li fi am ciy tooki doona am fi ci violence président Macky Sall moo ñu ko mën a saafaraal gannaaw ndaje mag ndaw yi ak itam soxna yi foofee ca Thiaré jal gi moom Badara Ndiaye daal dinay fàttali soxna yi la ñu jëf leen teel ak première dame Marième Faye Sall xamal leen nag yoon wi gën mooy woteel Benno Bokk Yaakaar source a daal di may xamal ne sàkku teefuk njabootu manka bu day mooy mbir yi leer ndax nag am nañu lam-laamee ci autopsie bi ba nii nee ñu bu mbiri dalul seen xel daañu amal ab contre autopsie l'enquête quotidien daal di may xamal ne anam wi nga xam ne noonu la ñu amalee autopsie bi ak tañ-tañal gën leen tañ-tañal fu ne moo leen jaaxal saa si tembe source a ne ma beneen laaj samp na de ana Clémentine soxnay François Mancabou boobaak léegi waa division des investigations criminelles ñu ngi koy wër source a ne ma en tout cas njabootu François Mancabou moom jaaxle nañ lool ci autopsie bi ndax nee ñu nag xamal nañ leen di def nañ ko dibéer gee weesu te hôpital général Grand Yoff la nekkoon ci néew boo xam ni ma nga woon principal le quotidien ne diggante UCAD ak UGB day tëjum université moo andi jiixi jaaxa diggante étudiants ak ña leen jiite libération yéene kaay daal di may xamal ne acte d'état civil yi nga xam ne ñu ngi koy joxee saa si tembe ci réewum Sénégal ci anam yu baaxul lëmbe na réew mi Amadou Diallo mii Guinée Conakry la juddoo ña ngi ko jàppee ca daaf gannaaw bi mu doon ut ab carte nationale d'identité bu Sénégal ivoirien bi di Pierre Koulibaly yi te bureau des passeports lañ ko jàppee gannaaw ba mu doon defar lu passeport andi ab carte d'identité bu doomu Sénégal boo xam ne ma ngi ci tudd Souleymane Pierre Coly te xam leen nag ñi leen yombal kayit yi diwaanu Kaolack la ñu bàyyeekoo lu ci mënti am mbokk yi na nekk ci jàmm te di yendoog jàmm